Mouslih Académie ab plateforme la boo xamante ni tegu na plateforme de qualité ngir ñëw rek ci leeralal leen tuuti lan mooy Mouslih Académie. plateforme de qualité boo xam ni lii taxawaayam mooy yar nit ñi ci lislaam waaye lislaamu qualité lislaam bu baax parce que xam ngeen ni ñu ngi ci réew moo xam ni dëgg la ñu ci ëpp ay jullit lañ ci statistiques yi waaye xam ngeen ni jullit googu ñu nekk léeg-léeg am ñu ci laxasu yoo xam ni bokku ci. loolu moo tax lislaam ba jóge woon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam am na yuñ ci rax am yuñ ci dugal yu baree bari yoo xam ni boo tuut mu yàqu boo tuut nit ki dana jëf li muy jëf te coono la ciy jëlee du ca am dara. loolu moo tax dafa jot sëkk ñu delluwaat ci jàngale yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye bi authentique bi nga xam ni saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ak taabiin yi ak taabiin yi moom lañ fi bàyyi ba jottali ñu ko ñun jot nañu delluwaat ci loolu xoolaat ko jàngataat ko ak suñu boroomi xam-xam ngir jéem ko sàmm. Mouslih Académie nag loolu dafa bokk ci premier objectif yi nga xam ni am na ko. naka la koy defee mooy ay cours islamique yoo xam ni da koy joxe ci initiation à la lecture mooy jàngal nit ñi liifantu parce que ba tey boo delloo foofu ci jànginu alquran yi nga xam ni dinañ ko dégg ci suñuy jàkk ak suñuy jumaa fii ci Sénégal xam ngeen ni léeg-léeg nga dégg ñoo xam ni li ñuy jàng mën ngaa wër baqara ba naas sa doo ko fa fekk te leen na ko waral mooy xuruf yoo xam ni ni nga ko war a génne duñ ko fa génne ak njàngin moo xam ni demeewul noonu. loolu nag li ciy njëkk a lijjanti nit ki mooy lecture bu jaar yoon. bu sa lecture jaaree yoon ñaare mën ngaa am chance sa alquran dina jaar yoon ci maxaarijul xuruf. loolu bokk na ci li nga xam ne ay programme Mouslih Académie la mooy jàngal la naka ngay liiree waaye boo paree ci loolu la ci topp sa sërëk mooy jàngal la alquran bu set bu sell boo xam ni foo ko tari dañuy xam ni diw mii alquran day jàng. loolu yi tamit ci suñu yëngu la bokk na ci mooy jàngal nit ki tawxiid te xam ngeen ni lu ko ëpp solo amul yonent bu yàlla yónni lu dul ne ci loolu nga tàmbale. kon loolu doon na lu jullit bu nekk war a fonk war a xam war a jàng même boo ci amul maîtrise nga am ci loo xamante ni xam nga ko ci muy tawxiid. loolu itam bokk na ci li nga xam ni ci suñuy programme la ak lii di fiqh muy jurisprudence l'islam nga xam ni moo lay jàngal li dagan ak li xaram ci yow ak ya ca aju. kon su ko defee kon initiation à la lecture dañ koy def dañuy def jàngum alquran jàngale alquran dinañu jàngale tawxiid dinañu jàngale fiqh yooyu mooy programme li nga xam ni mooy Mouslih Académie. waaye bokk na ci tamit ay intervention yoo xam ni dinañ ko def ànd ceeg chaîne bii nga xam ni sunu chaîne la ñun ñuy dund ci sunna waaye chaîne ñëpp la muy IM TV ñu njëkkoon ko xam ci Islam TV nekk nañ en collaboration ak moom ci di def ay interview ak suñu boroomi xam-xam ndax ay nit tamit bu ñu nekkee ci dara di ci dund bëgg ci ndam bëgg a xam li ci yàlla wax bëgg a xam li ci yonent bi alayhi salaam wax bëgg cee tegu ci yoon bi nga xam ni mooy yoon bi baax ngir mën a aboutir ci seen objectif dañu war a déglu ñi nga xam ni ñoo leen sut ci xam-xam ci wàll woowu. loolu moo tax interview yooyu am solo dañ ko def ñu mel ni cheikhana docteur Mouhammad Ahmad Lo, cheikh Ousmane Galla Joka ñoom tamit def nañ moom interview, cheikh Ibrahima Khalil Lo ak yeneen i boroom xam-xam yoo xam ni xam ngeen leen dinañu ñëw ci seeni interview yoo xam ni dañ ko def ak ñoom ngir ñu dolli ñu ci yoon bi nga xam ni ci la ñu nekk. ba tey bokk na ci tamit li nga xam ni mooy ay vidéo yi def ngir jàngale ci bépp fànn ci diine l'islam yoo xam ne disponible na ci suñuy plateforme Mouslih Académie ci YouTube ci TikTok ci Instagram ci Facebook ndax yooyu réseau yi nga xam ni ca la ndaw ña nekk. l'islam bu ñëwee di wax day ciblé ndaw ñi kon fa ñu nekk fa lañ leen di fekk ngir mën a wax ak ñoom ñu fekk suñu ci yi nga xamante ni mooy ci li ñuy nekk. kon loolu mooy Mouslih Académie ci tënk. léegi nag koo xam ni bëgg na visiter site bi wala mu xool li nga xam ni moom la ñu nekk ci yi ma la wax ci ay réseaux sociaux foo ci dem boo tapé Mouslih Académie incha allah dana génn nga gis ko
ngir ñaar, ngir nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy wéyal liggéey bi, ndax boo abonné jàpp ci liggéey bi wéy gën a am doole, waaye nga dugg ci li nga xam ni liggéeyu yàlla la, bokk ca, nga bokk ca biir ay yiw mën nga ko faa amee. su ko defee kon loolu mooy ci tënk présentation bu ndaw ci plateforme boobu nga xamante ni teg nañ ko muy Mouslih Académie. ñu ci woo mbokk yépp insha allahu taala.